buur bi nee na yaa ayyuha alladina amanu ittaqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin wattaqullaha inna allaha xabirum bima taamaluun wala takunu kalladina nasu llaha fa ansaahum anfusahum ulaika humul fasiquun buur bi nee na yéen way gëm yi ragal leen yàlla te settantal bu baax seeni jëf la mu leen di jural ëllëg mooy kenn ku nekk ci ñun ay jëfam moom la ñuy convertir yowmal xiyaam mu nekk yiw wala mu nekk safaanu yiw mooy bàkkaar moo xam jëf la wala wax la wala yëngu-yëngu la moo tax mu ne wal tantur nafsun ma qaddamat li gadin wattaqullah bul bi nee na ragal leen yàlla inna allaha xabirum bi ma taamaluun buur bi nee na moom ku dañ kumpale ci jaamam wala takunu kalladina nasu llah fa ansaahum anfusahum buur bi nee na bu leen bokk mukk bu leen nekk mukk di bokk ci gaa ñi nga xam ne danoo fàtte yàlla fa ansaahum anfusahum yàlla itam fàtteloo leen seen bopp ki fàtte jooxe xaqu yàlla kooku fàtte na yàlla ki fàtte jooxe wala ki bañ a jooxe li war digganteem ak yàlla kooku fàtte na yàlla même su waxee na fàttewul yàlla fàtte na yàlla kooku bu yàlla dëgg doon dund ci biiram du mën a fowe lu ko yàlla sant waaye yàlla sant la lu day ni ñay nga xëy suba ba jant bi soo defoo ci dara li wér mooy fàttalikoo goo yàlla yaa ngi ci àddina rek waaye bis bu sa xel demee ci yàlla nga yëg ne li mu santaane jëfe ko mooy fàttaliku yàlla dëgg waaye comme yàlla du fàtte li mu lay feye mooy fa ansaahum anfusahum mooy mu fàtte loola sa bopp looloo gën a métti yàlla du fàtte léeg-léeg sax nit juum ba wax ko waaw ah dafa mel ni yàlla daf ma fàtte ëpp naa wax yàlla daf ma fàtte kenn ko ndax fàtte faiblesse la jikko bu doyadi la ku manqué moo koy def ku matadi mooy fàtte te yàlla dafa mët yàlla du fàtte xëy na loolu waxin la ci wolof rek waaye jubluwaay bu mu nekk mukk effectivement am na loo jàpp ne yàlla daf la ko war a defal te yàlla dara waru ko ci jaamam yi mooy warlu rek te dara waru li nga jàpp ne yàlla daf la koy defal te defagu ko nga ne xanaa yàlla daf ma fàtte nga ne ëpp naa wax yàlla kenn du ko melal ci fàtte tawxiid nanguwul loolu ndax fàtte jikko bu doyati la jikko bu suufe la kenn du ko askani ci yàlla neel rek yàlla dogalagul loolu ci yow boo koy ñaan nga ñaan ko ànd ak dem di sabablu ji loolu waaye bu la saalin yegg mukk ci nga ne yàlla daf ma fàtte mais yàlla li muy fayee jaam bi mooy dalay fàtteloo sa bopp fa ansaahum anfusahum nit bu fàttee boppam mooy waral dootu mën a jaamu yàlla parce que fàtte ne na jaam la te jaam moom jaamu yàlla donc war jaam dafa tekki boppam fii ak yaa ngi nangu ne jaamu yàlla nga li firndeel nangu gi mooy jaamu gi ngay jaamu yàlla soo noppee jaamu yàlla mooy fàtte nga sa bopp te fàtte googu nga fàtte sa bopp ne jaam laa li la def jaam parce que da ngay jaamu yàlla fàtte googu nga fàtte sa bopp muy firndeel fàtte gi nu tuddul mooy fàtte gi nga fàtte yàlla fàtte gi nga fàtte sa bopp ba xaq yi war ci yow joxewuloo ko fàtte googu mooy firndeel ni nga fàttee yàlla loolu nag mooy nattu bi gën a rëy nit ki dem ba fàtte boppam fan lay mujj ulaika humul fasiquun buur bi nee na ñooñu ñooy mujj doon ay saay-saay ay génni topp ñoo xam ne dootuñu topp yàlla léegi loolu mooy màndarga ki fàtte yàlla dafay bare mooy yàlla màndarga fàtte yàlla mooy yóbbu doomu aadama ba coow lii ñuy coow ci àddina mooy góor dem di bëgg sëy ak góor jigéen di sëy ak jigéen yeggaat ci fàtte sa bopp ba nit sax dellu di sëyati ak bàyyi ma yeggaat ci fàtte sa bopp bay sëyaki néew yegg sax bay corriger yàlla
bay corriger yàlla am na ci góor jigéen ñi ñoo xam ne léegi gis nañ ne bind bi leen yàlla bind neexatu leen dañuy corriger seen bopp ay góor lañu woon dañuy transformer seeni cër moom la ñuy tuddee transgenre ci LGBT bi ngay dégg te bu mujj boobu transgenre wala transsexuel boo ci wax baax mooy transformer sa bopp ne góor laa woon wala góor la ma yàlla bindee waaye yàlla dafa juum parce que man góor neexuma jigéen moo ma neex dem di poosé wu ay cër di wuti ween di defar ay ange di defaraat sa cër di pikiiru lu nekk nga di ci dugg pour modifier sa bopp te am na ñu ko réussir dem ba modifier seen bopp ba buñ ne la kii góor la da nga naan du góor jigéen tant que simmeekuwul doo xam ne góor noonu la amee ci góor ñoo xam ne dañuy dem ba modifier waat seen bopp defaat seen bopp jigéen wala tuxayyiroo xalqallah lu tax ngeen bëgg a soppi bindu yàlla sibghatallahi wa man ahsan min allahi sibgha te loolu xeesal dong sax lañ ci daan wax waaye boo demee ba déformé cër te bu njëkk li ñu daan kaas ñun mooy xolli der kese nit ku ñuul yëg ne ñuulaayam bi neexu ko mu dem di wuti produit bi di diwu pour xees waaye tey bu yeggee ci déformé boppam nag jubbantiwaat ay cëram loolu ëpp na te loolu dara waral ko lu dul mooy dafa fàtte boppam te fàtte boppam googu li ko yóbboo mooy fàtte gi mu fàtte yàlla yàlla fayee ko mu fàtte boppam bay jëf lu yées lu bàyyi ma yi jëf moo tax lii di ak ngóor jigéen kenn warul traité ñi koy def naan ñooñu ay bàyyi ma lañu ëpp naa def loolu ku ko def yoreel bàyyi ma yàq ndax bàyyi ma du ko def waa lu tax ñuy tuumaal bàyyi ma lu mu deful bal hum adallu ngay wax ñooñu ñoo yées bàyyi ma loolu la yàlla wax bal hum adallu ñooñu ñoo gën a suufe bàyyi ma ci jikko parce que xaj bu góor du sëy ak moroomu xajam bu góor xaj ak lu mu mën a mel ma nga ca na ko yàlla bindee woon ba léegi di jaamu ci yàlla ci xaal bi ko yàlla defal di nangul yàlla ci li mu dogal ci moom mooy góor di fa góor jigéen di fa jigéen beneen mala boo jël bu mu doon boo xam ne léegi-léeg doomu aadama yi dañuy am ci moom ak xeebeel te sax yellul man zanna annahu xayrun min al kalb fal kalbu xayrun lahu ahlu tasawuf jamian xaal sëriñaa di daan na bëri lu waaw nee na ku njortu rek ku njortu ne yaa gën xaj bii di daw yow xaja la gën te nee na loolu borom xam-xam yi yëngu ci wàllu tasawuf yépp xam nañu loolu ne nit bis bu njortee ne moo gën xaj moom xaja ko gën parce que yaa ngi jëf-jëf joo xam ne xaj sañu ko jëf diggante mag yàlla su ko defee kon jëf yu suufee noonu firndeelul ci doomu aadama lu dul ak suufee moo tax ñun dafa bokk ci li ñu war a bàyyi war xel ñun ñépp mooy yu suufe yii nga xam ne dafa fees àddina léegi am ñu mu jaral ñuy xeex ba joxe seen àddina ba mu jeex ngir jikko yu suufe yooyu nit di ko mel di yées di gën di yées summa raddatnaahu asfala saafiliina mu am ñeneen ñu taxaw temm ne daañu leen jëlee ci asfala saafiliina yóbbu leen ci fii ahsani taqwiim waaw ni mu amee ñu ñuy jëlee ci ahsana taqwiim di leen yóbbu ci asfala saafiliin noonu la war a amee ñuy jëlee ci asfala saafiliin di yóbbu ci ahsana taqwiim mooy am na ñuy fekk jaamu yàlla bu baax boo xam ne xamul sax luy mooy yàlla ñu fexe ba gëmloo ko àddina di ko manipuler ba mooy loo ko yàlla dunte yam ba dugal ko ci ak ngóor jigéen mu yées ci àddina ma ne noonu la war a amee ñu taxaw ñoo xam ne dañuy fekk ñooñu ñuy wax ne dañoo yées ci àddina di asfala saafili ngay liggéey ci ñoom ak di leen ñaawalal li ñuy def ak di leen jéem a xëcc ba nu jógee foofu delluwaat ci li gën a tedd ci li yàlla bind ñaar ñii doo nga fi nekk nag mooy kiy liggéey ngir mbir mi di suufe di yàqu ba ñépp nekk njabootu iblis ak ki nga xam ne mi ngi liggéey di góorgóorlu ngir mbir mi di baax ba ñépp bokkaat nekk njabootu yàlla yu ko nangul di ko jaam ñun tànn nañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy nangu nekk njabootu yàlla te di ko jaam te mooy ñi nga xam ne dañuy lànk ak ngóor jigéen ne du am ci pénc loolu nag ñu ngi ci woowaat askan wi ñu taxaw ci tem ñaan état bi mu taxaw ci tem ak ngóor jigéen tubaab yi fawuñu ci kafuñu ci moo raw diine ci ñoom fi ñu ko yóbbu ci àddina yóbbuwuñ fa dara jàpp nañ ne ñëpp dañ ko war a doon te ngóor jigéen ban droit la war a mën a am bu nit ñi amul ba ñu bugg koo forcer nit ñi
ak ban mbaax moo ci nekk ba nu bëgg ñépp di ko defandoo waaye nag boo demee ba di ko imposer nit ñi ba di leen xoj ci wàllu koom ak di leen jéem a xoqatal pour ñu nekk góor jigéen nga xam ne am na leneen lu ci nekk mooy kon yow léegi da nga bëgg a xeex ak yàlla ci jaamu yi mooy da nga bëgg a fokk ci jaamu yàlla yi def leen ay jaamu seytaane mais bu jaam ñi amee fayda kenn du leen def jaamu seytaane dañuy lànk di nekk jaamu yàlla te ci ñooñu la ñu bëgg a bokk ñooñooy ulaa'ika humul muflihun ñu ngi ñuy wër ndomba di naxanteeg ñun di ñu jéem a lëre di ñu tuut lëndam di fexe di lawal agenda wu LGBT ba fii ak ay at ci kanam ñun lii nuy bañ suñuy doom ak suñuy sët dootuñu am kàttanu bañ ko parce que seen yuur da koy nangu loolu dañ koy liggéey ci nit tubaab loolu lay liggéey ci nit boo xamee ne da ngaa bañ lii day jël temps jaral na ko 50 ans muy liggéey ak yow nan lay def ba sa xel mi ni mu bañee lii dootu ko bañ mu di la tegal ay stratégie ak di la ko taaralal ak di naxanteeg yow ba nga xëy rek nangu ko te xamoo lu tax nga nangu foofu la ñuy jaar ak ñun ci ngóor jigéen gis ngeen coow lii ñu doon dégg keroog Tëngéej fii ci affaire waa ñi doon def examen bac bi te ñu dugale leen épreuve yoo xam ne dafay jàngale benn njaboot boo xam ne dafa ñëw di wax ak ay waajuram di leen informer que ne man góor jigéen la te moom dafa fier ci nekk góor jigéen di leen expliquer li tax mu doon ko ak ni mu ko doonee loolu nga di ko jox xale yaa ngi jàngal xale yi ne leen fii mooy yoon wi jaar leen fa ñun loolu lan lañ koy doyee jàngalul ñu nan la ñuy fexe ba xale yi mën a liggéey ñu di leen di jàngal nan la ñuy def ba comprendre ak ngóor jigéen ba bu la neexee nga exprimer wu li nga yëg nga wax ko sa waajur wax ko àddina yëpp te doo ci am benn problème dara gënul yabaate na ki ko def professeur ba toog ba ngoon mu def ak vidéo ne day justifier li mu doon wax wala li mu def bopp di jéggul di lay wan ne Sénégal ñu bëri naxaate lañu muy tarifaatee waa léegi yow da nga dugal ay épreuve ngóor jigéen da nga dugal ay épreuve yoo xam ne affaire ngóor jigéen lay wax waa léegi nga ñëw di expliquer nit ñi looy tarifaate pour nga gis ni ñuy naxee nit ñi ci wàllu diine parce que gis na ne fii li fa ëpp ay boroomi ngëm-ngëm lañu mu ñëw di tarifaate far mokkulul fàtte dégg leen vidéo am nga ko toll noonu dem ba nekk professeur am at yooyu nga xam ne lu mu gàtt-gàtt dina am juróom fukki at boo xoolee âge am ba léegi mënul tari faatiha bu dëgër te maîtriser na anglais ba nekk professeur u anglais di dugal ay épreuve góor jigéen ci ay doomu jullit naan dama juum ci biir li muy expliqué ba pare naan affaire bi yàgg na fi depuis 2011 waaw mu ne daa juum moom nan la def ba téye woon ko depuis 2011 ba léegi nee na mosoon na fee jàll moom lan la koy doyee ci machine nee na moom day xeex ngóor jigéen te képp ku koy xeex dana ci ànd ak yow ba pare gis épreuve yu mel noonu garde di ko joxaat xale yi naan dama juumul waxul dëgg day kat daa essayé daa am lu mu doon essayé yàlla weer leen mooy nañu fexe ba di ko jàllale ndànk par ndànk te nit ñi duñ ko yëg te xamuñ ne ba léegi am nañu des ci pénc mi di gëm yàlla même bu dee école Jules Ferry lañu jànge yaroo fa màggee fa seen biir yëpp ak jullit gu wér ak ay valeur dongo fa nekk fu nu gisee ak mbon daanu ko fësal ci àddina loolu rek mooy seen problème konoon ak ngóor jigéen heure bi kenn waxatu ñooñu nag ñu ngi leen di gën a encouragé ñu taxaw ci école yi taxaw assemblée taxaw ci ministère yi taxaw fu nekk prox ndollu yi ñuy jaar pour di daganal ngóor jigéen nañ koy fësal di ko dénoncer ci ay document la ñuy jaar di bind ay bindu secret di ko nëbb lan la ñuy nëbbut yow lii ak mbon la baaxul loo ciy nëbb pour nga dugal ko xanaa xalaatuñu yow mal xiyaam bu ñu xalaatee seen diggante ak yàlla du ñu xaar askan wi di demander pour ñu tere ak ngóor jigéen nanu ko bind fii loi la ñu xam waaye du fi am rek ba pare di tëral ay yoon yuy wane ne dina fi am Ndeye Saly Diop Dieng moom la ñu dénk ministère u góor jigéen ñi mooy ministère genre wala ministère de la femme et de la famille et du genre ministère bi nga xam ne moom la ñu dénk jigéen ñi dénk ko famille bi dénk ko genre ñi ko xam ñëpp xam nañ ne genre dugal fu góor jigéen ñi tax mu dem ba sookoon di expliquer nit ñi xam ne ne jigéen ña mu toogal lu bëri ci li muy wax xamuñu mu ne da leen di expliquer genre mu ne ko ay Ndeye Saly ragalal yàlla nee na genre mooy ñu fexe ba góor ñi ak jigéen ñi ñu tolloo àq tolloo ci koom-koom bi ni muy doxee ci réew mi loolu lan moo ci jar baatu genre
xam nga loolu ña mu koy wax xam na leen xam ne ñi mu mën a nax genre du loolu waaw yow la ñu dénk ministère de la femme jigéen ñi dañoo gotti seeni àq waaw ministère bi yore wàllu jigéen ñi du toppatoo loolu ministère de la femme femmes yi bu ñu amee problème ci seeni àq yu ñu leen xañ ci fu ne ci àddina bi waaw ministère boobu moo ko war a toppatoo léegi genre ñan lay toppatoo mu ne genre mooy ñuy fexe ba góor ñi ak jigéen ñi yem waaw ma ne ñi xanaa ay dof lan ñuy jàppee nag xanaa minimum ay nit lañu yuy jàng di gëstu nag di jéem a xam li xew ci àddina bi su ko defee yooyu mooy xeetu yabaate yi nga xam ne da nga yëg ni ñii nga tiim jànguñu xamuñu da ngay ñëw rek nax leen nga jàll même bu doon genre loolu lay tekki mooy ñu fexe ba góor ñi ak jigéen ñi yem ci koom mi waaw lan la wut ci permis yow sa oto yow sa oto koo ko bokkal yow sa permis koo ko bokkal bañ lay defal genre c'est-à-dire bu doon oto bi ay góor ak jigéen sax ñoo koy bokk buñ ci defee genre mën nga wax ne soo arrêté chauffeur bi mu nekk jigéen mu wan la nga arrêté kii mu nekk góor mu wan la ko ñëpp di genre amul problème mais yow sa oto sa permis kenn du ko jël ku dul yow léegi lan lañ dindee sa sexe def ci genre lan la fuuti ba pare dañuy def genre ba pare def M genre def F genre autre genre góor genre jigéen genre ak leneen loo bëgg a doon rek genre H genre day am H mooy homosexuel genre L genre lesbienne lii yëpp ci genre bi lañ ko préparé loolu lan la joteeg yemale góor ak jigéen ci koom mi loolu mooy ñàkk a ragal yàlla wa taqullah inna allaha xabirum bima ta'mal ragal leen yàlla dañ na kumpa de c'est comme jaam ñee mën a xam lii yàlla xam na li ngeen di nëbb feeñal leen wax leen nit ñi ne lii agenda wu tubaab yi la ñooñu ko bëgg a imposer dégg naa benn journaliste keroog mu wax ci benn télé nee na tubaab yi léegi affaire ngóor jigéen moom bul sax sonn loo dem di négocier ci wàllu koppar gum mën a doon boo ñëwee mbiru LGBT lañ lay njëkk a tegal droit minorité yi foog nga respecté ko mooy góor jigéen ñi fa ñu nekk sa réew foog nga protéger leen may leen jàmm ñuy doxal li ñu bëgg a doxal nee na lii moom première condition ci képp ku ñuy financé xaalis lii mooy jiitu léegi loolu nëbbootul waaye léegi lu tax ñu di ko nëbb nag nañu wax sénégalais yi ne lii lu am la ci àddina bi te dañ ko xam mais di lëre nit ñi naan non genre mooy yemale góor ak jigéen te yow heure boo génnee ci tubaab bi yaa xam ne li ngay signé droit minorité yi droit góor jigéen la droit jigéen ak jigéen la droit ñi gën a yées ci àddina bi foog nga respecté te looloo indi genre looloo indi droit d'autre loolu nag ñoom bu ñu ko nangoo wax ak askan wi lu leer mais askan wi am ci taxawaay wan tubaab bi ne leen ñun ñoo bëggul ak ngóor jigéen comme yéen ni ngeen bëggee ni ngeen bañee nit ko am ñaari jabar ci France kenn du fa takk ñaari jabar te loolu kenn xamul fan la tege loolu du lu arab loolu du lu bon góor gi koy def d'accord na ci jigéen gi ñu koy defal d'accord na ci loolu ban problème ci war a nekk amul benn diine bu ko tere ñoom ñu tereel ko seen coobare bopp ne du fa am def ko ay loi ñu nangul leen léegi après ñu ne benn réew ci àddina bi du ko nangu ak tiital yi ñuy tiital nit ñi nañu ko bàyyi gis naa keroog coordinateur ànd sàmm jikko yi Babacar Mbow wax ba pare benn journaliste boo xam ne pare mu tiital la ne ko saawaay est-ce que xam nga combat bii nga dugg yow xam nga mooy combat bi gën a dangereux ci àddina man doon naa ci bind sax mais dama mujj daw dama ragal dama tiit te nee na woon ragalul dara ba ñu naan ko ne am nga looy ragal mu ne bii da ragal naa c'est-à-dire won ko ne ko ay faramason ñoo ne ci seen ginnaaw dañoo bëri doole àddina bi nii loolu mooy découragé loo ñi ci nekk bëgg lu baax bëgg a accès fi gën a baax ñu ne leen bu ngeen fa yeggee ñu rey leen ñu toog waxuñu benn dëkk faramason yi dangereux wuñu amuñu doole mënuñu ci doomu aadama tus lan yusibana illa ma kataba allahu lana loolu ku ko gëm doo ragal benn faramason rawatina góor jigéen waaye yow ku ñeme dina nëbbutu ñoom bu ñu ñeme woon ak doole bi ñuy wax ne am nañ ko du ñu nëbbutu mukk dañuy génn di fës kenn du leen ragal kenn ragalu leen ni ñuy fësalee mbon ci àddina bi noonu la ñu war a fësalee mbaax ci àddina bi dem ba boo bëggee fësal mbaax ci àddina bi ñu lay tiital naan moytul gaa yi waaw kan moo war a gën a ragal kiy def lu baax ak kiy def lu bon su dee ñoom dañoo bëri arme dañoo bëri alal moo tax ñu ne kenn du leen laal waa ñoom ñii mooy yàlla nag yow boo mooyee seeni ndigal ñoom yi ñuy wax ne kenn du fa agsi soo mooyee seeni ndigal ñu ne la defal attention ba tax ñu bëri ñoo xam ne da nga leen di xam ne ñii
bu dee ci wàllu diine wax dëgg yàlla amoo dara foo leen mën a jam su dee ci wàllu jikko mbaa fa nu bokk amoo lenn loo leen mën a jam nga xam ne ñii mën nañoo défendre ay valeur bu baax waaye ñemewuñu combat yi lu tax parce que dañ ne leen moytu leen gaañi dañoo bëri doole te dañoo bëri pexe loolu ñu ngi dindi sa ngëm gëm loolu leen ne ñooñu duñu tus xamuñ sa juddu te xamuñ sa dee te mënuñoo def ci yow lu yàlla deful ci yow yàlla xam na mënuñu laa fexeel mu sotti mënuñu laa neexal mu antu lu dul la neex yàlla kat boobu pas-pas moo gën a dëgër bombe atomique ndax pas-pas baa fa wala déet nag foofu rek la problème bi nekk mooy na nekk pas-pas ci jullit bi mu gëm ne ñii ñuy tuddee ay faramason góor jigéen ñi amuñu doole anna al quwwata lillahi jamian yàlla doo nga am kàttan te jaam bi lenn mënul dal ci kawam lu dul li soob yàlla képp loolu boo ko gëmee jeex waaw léegi yow ni yàlla toll ak kàttanam ak malaaka ya mu yor xilaadun shidaadun laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaru ñun yàlla jàngal ñu ci alquran ne fu ngeen mën a jëm wattu leen mooy seen boroom yàlla mooy wax ne wattu leen di mooy seen boroom am na malaayika yu ànd ak yéen malaayika yu bare doole malaayika yu tar malaayika yu jëfi ndigalu yàlla te bu ñuy azur sa kaw duñ la yëgal mën nañ la bett saa su nekk ñi ngi la topp moytul mooy yàlla waa ñoom ñuy def mooy yàlla gu rëyee nii tiituñu yow ngay jaamu yàlla di tiit kon gëmoo yàlla gëmoo yàlla mais ku gëm yàlla biir lii ñuy wax naan kuy affiché ci combat yi da ngay sacrifier sa bopp ku gëm yàlla du ragal lool ñii xeex lu bon nañu continuer di xeex lu bon te xam ne yàlla dong fi nekk wallahu yaasimukum minan naas konoon ñoom duñu dee ñi fondé woon seen mbir yi dee nañu anañu ñi leen ragaloon alkum ñoom balaa yàgg dañuy génn àddina bàyyi fi nit ñi di génne àddina di fi bàyyi ñenn ci ñoom bu ko defee ñii xeex lu bon nañu continuer di ko xeex ñu ñaan nguur gi mu defar loi buy tere ngóor jigéen te bàyyi wër-wërloo bi di wër-wërloog tubaab bi di wër-wërloog ñun loolu doy na wa ida laqu alladina amanu qaalu amanna wa ida xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum innama nahnu mustasihun allahu yastasiu bihim soo demee fee ne li ngeen bëgg dinaa ko def boo ñëwee ci nit ñi ne ñun maag yéen yàlla ne léegi da ngeen di yëj ci gaañ baax na dinaa leen ko fay toujours daa iman rek yuxaadicuuna allaha walladina amanu waaye wa maa yaxdacuuna illa anfusahum wa maa yashcuruun yàlla nee na dañu may jéem a warkat di naxe naan jullit la ñooy te lépp luy agenda bu bon ñu ngi koy jàll di nax jullit di naan leen ci yéen la ñu bokk te fekk dañ leen di yëj di leen nax bu ñu demee ci gaañale naan leen ñun lii la ñu gëm lii la ñuy doxal bàyyi leen rek nu naxantee gaa yi ba génn ci yàlla ne waa baax na seen bopp ngeen di war de ndax àddina yàggul te di ngeen dee dugg biir bàmmeel te ku nekk la nga jëf lañ la fay wallaahu xabirum bi ma taxmalu yooyu nañ ko bàyyi xel xam ne àddina bi du kër dafay jeex góor jigéen jarul défendre ba yàq sa àllaaxira góor jigéen du nit ku baax te jël intention defi ko nag laa waxuma ki am malformation nit ku juddu efféminé maanaam am ay cër yu xaw a jigéene loolu souvent mu am ci nit ñooñu kenn waxu leen loolu feebar la loolu docteur yi mën nañ ko traité ñooñu nit ñi nekk nañu ak ñoom waaye nit koo xam ne alalu àddinaa ka tax mu dem wuti jëkkër ju góor te góor la alalu àddinaa ka tax mu wuti jabar ju jigéen te jigéen la ñii dañoo alko ñooñu nag di leen jéem a défendre ba jaay sa àllaaxira dara jëf nee na dafa bokk ci yërmande yàlla tere gi mu ñuy tere jëf yu bon li muy sotti ci mbon ci askan wi loolu tax na yàlla di ñu moytu doo def bàkkaar ndax bu ñu paree bàkkaar yooyu day sotteeku war suñu kaw di musiba yàlla ku bare yërmande la yërmandeem ju bare jooju moo tax mu ñuy tere lépp luy musiba ci doomu aadama nee na fa lidalika xarama allahu alayna alfawaxisha allati tusibu saahibaha bilxidi fi dunia wal adabi fi l axira nee na xam gi yàlla xam ne def ñaawteef yu mel nii dafay gotti doomu aadama dafay wàcce doomu aadama da koy suufeel moo tax yàlla tànn loonu ñu jomlu bañ a moy yàlla su dee góor nga bañ a moy su dee jigéen nga bañ a moy ñoom dañu leen di tabaxal ab agenda boo xam ne droit yi nii am nanu ko amee ci Europe amee ko Amérique amee ko Angleterre noonu lañ ko bëgg a amee ci réew mi loolu mënul nekk parce que bokk nu mënta nekk
te dem ba góor jigéen sañ a toog ci jàkk di fas yu góor ak góor loolu heure bu ko loi yi daganalee nu am te ñi ngi ci yoon wi droit d'auteur moom la genre moom la amul benn bureau booy dem direction booy dem lu dul da nga fa fekk bureau genre loolu na ci état bi taxaw mu dindi ko te dindi genre ci identité yi ci des xawma ci permis yi ci des beneen bi ci des moo di ne ñu bañ ko nëppal gis na nit ñaa ngi koy débat mais ñu ngi koy suul rek di ko nëpp mbiru góor jigéen luy mat ñaari semaine ngi nii ci la ñëpp di wax te wax ji du lenn lu dul ñaan ñu def ko loi ñu tere ko waaye état banque du mooy di ko camoufler di ko jéem a suul pour wane ne loolu du actualité moom rek ay actualité jéem nañ koo suulee nu nekk def nañu ay tournée économique pour suul ko pour rek nit ñi fàtte affaire ngóor jigéen bi te ngóor jigéen ngee fi ne ba léegi nañu ko def loi tournée économie moom jarul coow ci rajo président buy dem di nemmeeku askanam na dem nemmeeku te dellu si waat ñu ne ko defaral ñu loi buy tere ngóor jigéen loolu jarul coow yàlla def na ko ñetti fan mu dellu si waat mu des di actualité nee nañ ko ba léegi loi ngóor jigéen la ñu soxla nee nañ day delluwaat côté sud ba xaw ma Fuuta bu demee ba ñëwaat danañ ko waxaat loi buy tere ngóor jigéen lañ ko soxla yooyu yëpp tenté nañ ko ba sonn débat bi bañ a jeex fexe nañ ba rëccal prisonnier boobu ñuy tuddee booy jinne ban jinne booy nan lay nekkee ab jinne booy jinne amul du jinne CFA dong la jinne se te moo ko waxal bopp waxoon na fi ne day neexal ñu tëju ko yow kaso yi mën nañ faa dugal ni ngay rëcc 12 fois loolu mën naa nekk ay complice am ñoo fa nekk rëccam bii moom bokkul ak sax yu njëkk yi bii moom ñépp a xam ne ñoo ko tey fa nu ko dugal mënu faa rëcc ñoo def exprès may ko bunt bu mën a jaaree daw ñu naan booy jinne rëcc yow rëccee kaso génn di def interview waaw journaliste bi nga xam ne moo ko interviewé moom fan la jëlee numéro booy jinne bu dee booy jinnee ko woo moom fan la jëlee numéro journaliste boobu journaliste bi kan moo ne ko waa ji génn na jour bi nga génn nga mën fi dem ci presse bi dajeeg nit mu interviewé la nga ne ko maa ngi nii ci réew mi dawuma daayuma génnuma te boo daan génn da ngay daw di nëbbatu tey nga génn ne demoo xam nga ne ay complice nga àndal dañ koy génn pour def ko coow gaa yi fay coow góor jigéen ñi mais nañ ko dugalaat ci kaso bi ñu laajaat lu waawu góor jigéen moom dugaat na ci kaso bi loolu jeex na léegi daw na jàpp nañ ko dugalaat nañ ko loi buy tere góor jigéen lañ def waaw gendarmerie Tamba ñi ngi leen gis nañ ñu ngi ci sonn jël seen ñaari oto ba ñett buux waa ji kër ci kër te ma ne ko saa da ngeen a baax rek waaye kii moom li koy génn xam ngeen ko li koy dugalaat xam ngeen ko jarul sonn mënum rëcc bàyyi leen ko waaye bu duggaatee rek ñu laajaat loi buy tere ak ngóor jigéen toujours àddina yëpp di gis ne Sénégal nee na d'accorduma ci ngóor jigéen te loolu neexul Europe ba fii ñu toog waa àddina di gis ne Sénégal nee na bëgguñu ngóor jigéen bu ñu sañoon loolu dootu amati te loolu du dañ loolu moom chaque jour fokk ñu ne góor jigéen du am baat ci réew mi te loolu tubaab yi duñ dañ di ko dégg kenn ku ne fa nga nekk di liggéey def ko sa mbaaw ko am na mbokk bu may fàttali sànq naan ma am na ñaari joueurs sénégalais yoo xam ne bi ñu leen imposé pour ñu takk brassard wu góor jigéen wala maillot boo xam ne dañ ciy def drapeau wu góor jigéen ñoom dañoo gàntal Idrissa Gana Gueye ak Abdoulaye Ka xaw ma Abdoulaye Diallo ay footballeur lañu international dem mais lan mooy ndey ñoom ñuy imposer nit ñi seeni drapeau Qatar gi organiser coupe du monde dañu ne ko boo mënul afficher tribune boo xam ne dañu fay afficher drapeau góor jigéen ñi di leen publicité ci àddina bi dañuy nangu organisation bi te Qatar réewu jullit la mu nangul leen waaw est-ce que jullit ñi sañ leen leen imposer lenn lu bokk ci diini ne leen seeni jigéen nañ muuru par force léegi lu tax ñu ne góor jigéen nga xam ne kenn xamu leen ñi ngi nëbbut ñu ne par force ku bëgg a organiser mondial bi ñoom ngay publicité seeni drapeau ci stade bi def ko ci brassard yu joueurs yi di takk def ko ci seeni maillot wa illaa ñu rocc ko ñoom it ñu am ñàkk fayda gu toll ni nangul leen pour organiser coupe du monde rek ngay publicité góor jigéen mais loolu fu ko nit di layee yow mal xëy am ci kanamu yàlla parce que dama bëggoon a organiser coupe du monde loolu ab réewu jullit war na ko nangu pour nga gis ne faiblesse gi fépp la nekk ñàkk gëm yàlla ajuwul ci der bu weex ak der bu ñuul moo tax xale yooyu nga xam ni ay footballeur lañu te kenn foogu ko woon ci ñoom ñu bugg leen a porter loo mayu góor jigéen ñu lànk ko ba mu jaral leen ñu porter malade bañ ko sol c'est bien ñooñu ñu war a jaajëfal lañu te kenn ku ne secteur ba nga nekk noonu nga ko war a xeexee ba ñu xam ne góor jigéen du lu ñu war a forcer nit ñi ku ko def da nga war a nëbbatu ji di daw soo nëbbatoo nag yoonu kenn newul ci yow waaye di ko fësal ci mbedd mi loolu la kenn amul droit ba defee yàlla nañu yàlla suturaal te may ñu ngëm yàlla bu dëgër yàlla bu ñu yàlla nattoo mooy yàlla yu mel nii danañu jural jikko yu yàqu
danañu jural ngëm bu fay danañu jural société bu yàqu yàlla buñ ci bokk